simile waaye yow xale yi kan moo leen di jàppale looloo jar a laaj termine yéene kaay ne en tout cas taalibe yi daal xam naa ne kon ñu ngi leen di rey dama ne la ñu ngi leen di takk di leen tënk waaw waaye ca jamono jooje nguur gi ci boppam doom dañ koo takk daal di koy tënk ligote ko dëgg la dama ne leen toroxtaange di coono li nga xam ne kon maanaam moom la taalibe yi di dund ni le kan moo leen di dimbale looloo jar a laaj ñoo xale yi yéene kaay gi ne dama ne leen tey daal seetlu gi leen la dama ni dafa mel ni nguuru Macky Sall gi lée daa tale amul benn saafara ngir dakkal toroxtaange gi nga xam ne nag maanaam moominu yàlla yi lée di xale yi kon moom lañ leen di teg dama ne gis nga xale yooyee waaw xoolal seenu dund kon fa muy mujjee bakkan mu rot rek dara am rek boog sobri ne dama ne am na benn sëriñu daara boo xam ne day daal nañ koy joxoñ ne moo dóor taalibeem kon ba taalibe ba dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ca quartier cox na ca diwaanu Njàmbur la Louga waaw taalibe bi lée de Abou Bilaay Kamara fukki at ak ñett la am ca lalu hôpitalam day la doon nettalee ne sëriñu daara baa ko dóor ba xale ba kon daa mujj dee allahu akbar waaye moo tax procureur day ubbi na ca l'enquête daal di ne indi tamit néew bi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ngir ñu daal di xool nag lan moo ko rey autopsie ba exclusive yéene kaay ne rey googee nga xam ne kon rey nañ ko taalibe ca Louga ak ca Dagana waaw taalibe yi day seen toroxtaange gaa ngay continuer ba léegi lée ca jamono joo xam ne nag maanaam ña ngay rey gone yi lée waaw critique yéene kaay nee na wàllum trafic international de drogue ba day GPI waaw fa la gaa yi di jaarale drogue bi léegi de maar day taali cocaïne bi ci Ndakaaru waaw ci ay mbuus ay tak di ay sachet waaw ca lañ koy jaarale jox ko GPI te am na yenn GPI yoo xam ne sax ndeysaan xamuñ liggéey giriir de déedéet ñu fay leen rek ñu yox yéene kaay gi ne ardo ñu ngi day boo sàggane dana yox nag dem kon ca kaso bu Rebeuss kale moom ardo ñu ngi moo doon jàppale kon Guy Marius Sagna enquête yéene kaay ne dialogue politique ba day ak yelleefu Karim Wade Khalifa Sall mi la ñu delloo leen ko waaw gars yi danañu mbëkk ca miir de ca impasse la ñu jëm laa la wax waaw parce que ñi ànd ak Macky Sall day bëgguñ caa wax te opposition bi daal la ñu gis mooy Karim Wade mi la ak Khalifa Sall nañ leen delloowaat seen ak yelleef Saliou Sarr nee na mais coow li loolu la nañ leen delloo seen ak seen yelleef affaire bi nekkul ay affaire u amnistie ñeng patiti patata yéeni kaa ngi ne boole président de la république ak jiite parti day waaw débat bi instant bi foofee la gars yi nekk de sur quotidien général ñaa waaw lam bëgg daal mooy waxtaan ba jubóo di wàllum consensus ci lu jëm na ci wàllum arrêté maître Ousmane Ngom ba organisation marché ba ci sax wàllum article 80 ba laas ne waaye Khalifa Sall mi waaw noppi bi nga xam ne noppi na ko ni lée jaaxal nañu bari lii moom ay stratégie calcul politique la wala ragal la looloo jar a laaj cay dialogue politique ba source aané dialogue politique boobee day cabinet Famara Ibrahima Sagna waaw ragal lu na de dama ne la conseil ak assistante yi rek mat nañu fukk ak juróom wala ñu ëpp ko ñooñee dee bu weer wi dee ba ñu fayeeku rek budget comité ba jeex maar di Italie dama ne la ku ca nekk laal nga téeméeri junniy dëgg si lëf daa la wax 575 000 francs waaye noos nga tàmbali na cay dialogue politique ba wàllum politique yoo jee réew mi quotidien nee na statut spécial day ville de Dakar maître Abdoulaye Wade d'accordul tey te d'accordul ëllëg laa la wax xamal na ko maître Abdoulaye Tine ajuma ji ñu génn day lañ doon daje waaw maître Abdoulaye Wade ne man de pare naa ngir wàcc ci mbedd mi lée ngir xeex ak wàllum projet boobee laa la wax bu ko jëree sax ma bàyyi fa sama bakkan maar de Italie déet waay mam booy Abdoulaye Wade ne waaw dama ne la projet boobee du jàll sa projet ne passera pas Macky Sall ci boppam kon ci suñu kaw néew lay jaar ngir fal maire de Dakar dëgg la maître Abdoulaye Tine ci yéene kaay gi waaw xamal na Abdoulaye Wade ne ko ñaari parti am doole ci Sénégal gi lée di PS ak PDS waaw ay bato la yooyu jëñëx-jëñëxi amuñu capitaine ñaari parti yooyu maître Abdoulaye Tine ne PDS ak PS waaw dañoo war a booloo doon benn songu Macky Sall mi lée ci élection député yi di ñëw jéemoon nañ ko waaye doxul critique yéene kaay ne xeex bi nga xam ne nag moo am kon ci APR googe Macky Sall anakan moo koy doon waaw ñiy làqatu ci suuf waaye ñan ñooy complot Macky Sall noonu comploteurs yi ñan lañu dañuy wax nii rek waaye mësuñoo tudd tur waaye responsable APR bu ne yaa ngay woo président parti bi ngir ñu dagg bopp ñooñee nga xam ne ñoo làqatu ci suuf waaw ñooñee daal buñ nekkulee ay ministre nekk ay haut cadre yoo xam ne ñu ngi ci appareil état bi laa la wax en tout cas ay jege ñaale Macky Sall lañu ñoo koy comploter ngir waajal 2024 exclusive yéene kaay ne en tout cas am na ay kilifa yu bare bari yoo xam ne daal taxal nañ leen wala ñu tudd leen ci ay musiba scandale financier bu dee ñenn ña nag buur ci boppam moo leen jàpp loxo ca poos waaw ñeneen ñi moom ay rajo kankang la ay tuuma waa léegi alalu askan woowee nga xam ne dañ ne ko nañu koo caxat-caxatee sàcc ko wala ay njuuj njaaji mbirum fraude alal ju leewul ci xaalisu askan wi lée kañ lay leer Cheikh Oumar Anne 500 millions Aly Ngouille Ndiaye 300 milliards Mame Mbaye Niang 29 milliards Mamour Diallo 94 milliards Siré Dia 108 milliards Racine Sy 76 millions Cheikh Kanté 17 milliards Amadou Ba 40 milliards Aliou Sall 6 000 milliards kookoy seet les ko yéene kaa ne
en tout cas gouvernement bu Canada day toroxal nañ waa Sénégal de jéebaane leen wili pande leen nee na ñàkku kaaraange gi tere bi ñuy tere góor jigéen attaque terroriste mar di tàgg waa Canada kay dem nañ bay wax seen mbokk góor jigéen yi lée ñu def attention ci seenu tukki fii ci Sénégal le quotidien yéene kaay ne banque africaine de développement day ma ngay auditer plan Sénégal émergent ba nag ci aéroport international Blaise Diagne TER bi ak autoroute à péage ba dëgg la 24 heures yéene kaay ne ñeenti nappkatu Sénégal day ca Ndar waaw teg nañ leen loxo day ca Mauritanie géej ga le Soleil yéene kaay ne moo ni diggante Sénégal ak Mauritanie day nice good fine président kay ma nga fa woon sax ci tukki Les Échos yéene kaay ne coowal Thione Seck li lée jàppante yu tar moo am démb diggante ay avocat yu Thione Seck avocat général ba ak juge ba grand place de APS day yëngu na nee nañ xaalis daal lañu fa sàcc mardi juróom benn fukk ak juróom di 65 millions ñoo ne may ci table directeur ba directeur ba tuumal Bamba Kassé waaye moom directeur ba day ñetti plainte lañ ko def moom Thierno Birahim Fall waaw Bamba Kassé ci laas ne Thierno Birahim Fall mi lee directeur APS waaw mais ñin dañoo yaakaar ne xanaa dafa am kenn ku nekk ci ginnaawam di ko protéger Vox Populi ne coowal doomu Mame Matar Gueye ba day déglu nañu ñëpp njabootu ko gis xale ba tamit déglu nañu ko Moustapha Diakhaté day nee na policier bi lieutenant Dioum waaw dañ koo war a dàq laa la wax léegi ko yéene kaay ne en tout cas Mame Matar Gueye day aduna ko jàppale ñëpp a ko jàppale di ko soutenir looloy dëgg évidence yéene kaay ak sursaane Abdoulaye Diouf Sarr day ginnaaw maam njare lébuy ci Yoff waaw saltige nekk ca diwaanu Fimela ga jóg nañ di jàpp ci coronavirus yi de toll nañ ci juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay village Famara Ba Saline jiite waaw nee nañu coronavirus yoo jee warta laal benn sénégalais warta dugg Sénégal it Famara Ba sax ñu mu àndal day nee nañu la ñu defoon ca jamonoy Ebola jooje lañ fa séene defaat ngir jàngoroy chinois ji lée daal dañuy sori na dem rek 24 heures yéene kaay ne diggante Dakar ak Bamako waaw en tout cas takk der yi day nañuy noggatoo chauffeur si ñaaw na torop di leen raket di jël seen xaalis lii tax na ba kuréel gi nga xam ne nag maanaam moo njaboote daal transporteurs yi yu ma léegi Sénégal waaw dañuy grève de suba kay lañ fa séene grève ca yàlla waaye gis nga transporteurs yooyee ñoom góoroxuma ak lu ñu grève buñ fàtte pétrole bi parce que suul gaz du ko tere xeeñ troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën a la tëjal